asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróom-ñetti fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd muy kaabar yi nga xam ne moom la ñu def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub arafa ak bisub tabaski ak ñetti fan yi topp ci bisub tabaski ñooy suñuy feet nun jullit ñi. xadis bi an nisaa yi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna yawma arafata wa yawma nahri wa ayaama tashriq iiduna ahlil islaam rawahu nisaa yi. waxtu julli yi suba waxtam daa tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.